أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان عليما حكيما صدق الله العظيم وأوصيكم بالصلاة فإن أول يسأل العبد عنه يوم القيامة الصلاة بأركانها وشروطها mbokki julli ñi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd wu màgg wi weeru koor wi di ñaan ci yàlla lépp lu nu ci jaamu yàlla na nu ko yàlla nangul lépp luy rëcc rëcc yàlla na nu ko yàlla jéggal maam Baay Laay nee na maa ngi leen di dénk ci julli ndax li nuy jëkk laaj jaam bi yawmal xiyaam mooy julli ci ponk yi ak ca charte ya waalamu anna jimaa al xayri kullihi fi salaat Seydina Limaamu nee na ngeen xam naka yiw yépp day mu ngi ci julli li anna salaat imaadu diin ndax julli daal mooy kennu diine fa man aslahaha fa ka annama aslaha diine képp koo xamante ni kii ni yéwénal nga ko rek yéwénal nga diine wa man ahaanaha fa ka annama ahaana diine képp koo xamante ni kii ni doyadal nga ko nag doyadal nga diine yàlla mu kawe mu ngay wax naan inna salata tanha anil faxshaa'i wal munkari allahumma salli ala sayyidina na muy babee